asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. sunu waxtaan ak yéen tey ci ñaari tomb lay dem. benn bi ci wax yu gàtt rek jëm ci Coupe d'Afrique bi nga xam ni moom la ñu weesu. bi ci topp ñu ngi waxtaane mbirum Farba Ngom ngeen baal ñu. mbirum Coupe d'Afrique bi kàddu yiñ ciy wax mën naa bana bari. laata muy ñëw dégg ngeen ci façon bu nekk. wolof dafay wax naan ku wax feeñ. te suñu boroom tabaraka wa taala wax na ni wala taarifannahum fi laxnil qawli. yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nooni lislaam yi naafiq yeeg yéeféer yi yaa ngi leen di xamee ci seeni wax yi ñuy génne ci seen gémmiñ moo lay leeralal ñan la, ndax defaluma leen màndargay biti boo xam ni boo leen xoolee rek boole leen ci catégorie boobu. seen catégorie amul màndarga. kon dégg ngeen ba tàyyi nag ay nit di ci wax ba mu tàmbalee ba bi ñu ñëwee démb ci final bi. façon nit bu nekkit nag léeg-léeg sax nga dégg ku cay wax koo xam ni am na leneen lu mu waroon a def lu dul loolu tubaab di wax avoir d'autres chats à fouetter. ndax nag mbir mu nekk ak ña ca war a ne ak nañ ca war a nekkee, loolu mooy li am. ngeen dégg nag ñoo xam ne ñi suñu boroom dafa namoon ci yéen ngeen gindiku yéen ci seeni mbir ndax buntu texe taxaw. ndax yàlla dafay toll jamono bu nekk mi ngi bëgg jaamam ñi texe ñi rëcc rek, mucc ci pexem seytaane, rëcc ci loxoy seytaane. yàlla di leen ubbil ay posé, di leen ubbil ay bunt. yooyu muy ubbi nag koo xam ni ki profitowuloo ci pour génn ci loxoy seytaane mooy yaafus nga, mooy defoo benn effort. waaye ñii nga xam ni ñoom ñooy jàkkaarloog yéen di wax ci waxu sport, di wax ci bëreek, di wax ci football ak di wax ci yeneen ak yeneen, bés bu ne suñu borom fen loo leen ngeen koy gis. xanaa kay yow ki nga xam ni bés bu ne mu jàkkaarloog yow fen, waratuloo ko gëm ba di ko dénk say mbir wala ngay jéem a lijjantee say mbir muy leere ci moom. waaye tant pis, magum jëmm nag bu jëlee boppam nag roof ko ci xatax, nga jéem koo génnee ci xatax ba mu lànk ba ko fa. loolu mooy li am réellement ci réew mi. ñaar nag ñoo ma ci gën a frappé, ñoo xam ni ñoom nee ñu dañu meree président de la république ba moom la ñu iñaanee coupe bi mu yëkkati ko di ko brandir. bu doon ci réew moo xam ni mii buur ba dafa nekk tyran, maanaam jaaykatu doole boo xam ni bii respecté wul xaqi doomu aadama yi nga xam ni moom la yàlla dogal mu jiite seenum réew, su boobaa taxaw sax xëy na iñaane ko loolu muy ségréwu, muy bànneexu, xëy na mu am sens. ndax su boobaa da nga naan buur bi kat comme mayul jàmm aw askanam, comme li ko war ciw askanam wàccoowu ko, moom yàlla bu am jàmm. ndax su boobaa da ngay gëm ne réew moomee waa réew ma duñu tal bànneex booba nga xam ni mooy mën a génne ca bànneexu buur ba. am réew
su leen seen buur nootee bànneexu buur ba du seen bànneex mënta nekk. kon su boobaa réew moomu buy dem di wuti ndam feneen citoyen yi nga xam ne ñoom dañoo jalgati seeni àq ñoom sañ nañu taxaw ne yàlla bu ñu am luy bégal buur ba. waaye fii ñu toll réew mii ñuy ndax Sénégal àggaguñ foofu nag, loin de là, très loin de là. ay problème am na, ay werante am na, juyoo xalaat am na, waaye askan wi ak ñi gën a bari benn nit nga seppi, benn nit, président de la république. premier ministre démb bi coupe bi victoire bi amee dafa dem ci président ñuy jubilé ndoo, ñuy bànneexoo ndoo. kon yow li nga doon ñaan xamuloo sax ni ndeke danga ko doon ñaanalaale ba tey premier ministre. askanu lëmm nga taxaw naan leen président bi sa loxo du jàpp coupe bi. mel na yow yaay yàlla, mel na yow yaay yàlla. te kii ngay xam ni moo génnee kàddu googu rusul, yarasul, ragalul yàlla, xoolul lenn. dégg naa ko sax ndeysaan mu naan sama yaay nañ ma ko yóbbul Màkka. en tout cas bu nit ñi melee na yow ci ñàkk yéene gi nga leen ñàkk yéene jàmm duñ la yóbbul sa yaay Màkka. ah déedéet munul nekk. comme yéene woo nit ñi jàmm, nit ñi tam yéenew ñu la jàmm, dañ naan la yàlla bu sa yaay dem Màkka, sa yaay yàlla bu tànkam taxaw Màkka. loolu la nit ñi jaanal œil pour œil, dent pour dent. comme yow yéene woo nit ñi ñoom bànneex, ñoom it ba ñu déggee ngay wax loolu Sénégal yëpp dañuy àndandoo wax la ne la sa yaay yàlla bu tànkam tegu Màkka. li nga leen wax kat toll na noonu rek nag, parce que ñoom seen kuba leen safoon, yow sa yaaye la saf. da ngeen di seet façon nit yi, da ngay seet façon nit yi. te coupe bi président de la république téye ko ci loxoom, lan la yokk addi Sénégal lan? foofu la ñuy ñëw mu téye ko. ñàkkul def nañu, am na lu coupe bi di indi xëy na, waaye milliards yi ñu def parallèlement boo ko seppi woon préparatifs yi ba ñu commencé kan beeg daje beeg regroupement yeeg match amicaux yeeg ak yeneen boo dajalee lépp li ñu financé, bu ñu amee benn entrée, benn dividende bu dugg ci suñu poche yi, mën na am ay millions ñooy des. kon kay pertement moo gën a bari, ndax alalu réew mi dugal nañ ko ci fo, point un tiré fo rek. te réew mi tollagul ci fo, wax dëgg yàlla tollagul ci fo, tollagul ci fo. bu ko defee nag ñooñu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di wax seeni wax, yàlla leeral na lépp. parce que suñu borom nag du gaynde goo xam ni danga naan ko demal fàddal ma diw mu fàdd, demal ŋànkal ma diw mu ŋànk. déedéet, yàlla moom programme am la am, te programme boobu nag dara safu ko ci. da koy tëral noonu rek parce que moom noonu la soobee. machi ak qudra ak iraada yooyu lay boole, yi ci yoonam nekkul ca la ca des. wala yaxaafu uqbaaha. bu ko defee ñu ñëw ci kàddu gu jëm ci Farba Ngom. Farba Ngom ngeen jéggal ma, léeg-léeg ma ne Farba Senghor. Farba Ngom am na sax ñu ma commenté ni ma da ngay défendre Farba. moi je défends la justice et la vérité. te loolu wax dëgg yàlla lu nit mandoo di mën ma ko seedeel. musuma parparloo, musuma feddi géew, musuma wàlli bañ. duma ko defal kenn, ma tëdd ca naaj ba duma ko def, parce que kenn daf ma ko jaralul man. yàlla bindul mbindeef muy taxaw ci kaw suuf mu may jaral may layoog suñu borom ëllëg. waaye bala ñoo dem ëllëg ku leble fayu, ñu may fay man parparloo, ëllëg ñuy farfarloo ci sama kaw. wala feddi géew, ëllëg ñuy feddi géew ci sama kaw. wala may àttee kenn ñàkkal, ëllëg ñu àtte ma ñàkkal. loolu laay bañ. moo tax duma ko def mukk ci àddina. man fu may taxaw position boobu sama bos lay doon. waxi Farba nag li ma ci gisaat ginnaaw bi mooy procureur bi nga xamee ne ministre de la justice génn na ni procureur Farba dañ ko fekk
mu yor ñaari téléphone nangam loola tontu boobu xam nga lu pour lan la woon génn ministre de la justice xam nga pour lan la woon mooy mook Tahirou Sarr la ñu jàppandoo woon daanaka ci même problème bu ñu demee bay libérer Tahirou te bëgguñoo libérer Farba léegi kay dañuy seet lu ñu mën a téye Farba c'est aussi simple que ça c'est aussi simple que ça ànduma ci ñuy jàpp nit te amul preuve waaye ànduma ci ñuy jàpp koo xam ni kii am nañu donte début de piste ci alal ju mu jalgati muy alalu askan wi ak koo mën a doon waaye ànduma ci nag ñu jàpp nit di ko mbaañaxee di ko xañ ay àqam di ko toroxal ci loo xam ne lii amul firnde yu wér waaw léegi bi ñuy jàpp Farba man sama wax ñëpp dégg nañ ko mi ngi ci internet ndokk ba mu dee ay vidéo nga xam ne ay wax ak jëmm ngay gis guy wax position bi ma ci amoon mooy bi ma ci am ba tey waaye bu ñu dox nag di dox ba yàgg ñu jékki-jékki ay nawleem ay moroomam yu jiitu woon ci ay cas ñu libéré leen moom ñu dem ba yàgg ñu ne mën naa génn ànd ak Tahirou ba yàgg ñu ne ko roseet ginnaaw Tahirou ñibbi këram moom ñu téye ko léegi il fallait que ministre bi génn expliquer lan moo tax ñu téyewaat ko mu jël loolu teg ko ci kanamu procureur ne ko lii ma ci gis man gisuma ci ay charge le procureur ne retient aucune charge loolu laa liir de man aucune charge kon kay libéré ko jot na bàyyi ko loolu nag du samay wax mi ngi ci internet ñëpp di ko gis kon su fekkee ne lii ma wax du dëgg dañu naan ma loola ñu bind foofa du dëgg 2AS Média ak yeneeni réseau ak yeneeni journaux partagé nañu li may wax nii journal waxuma sax réseaux sociaux yi selon des informations rapportées par 2A Média le maire de Agnam a été entendu par le procureur de la République à l'issue de son audition aucune charge n'a été retenue contre lui. Le parquet a ainsi ordonné son retour au pavillon spécial kon parquet waru woon a wax ni na dellu pavillon spécial dañu waroon ne nañ ko libéré parce que téyewaat ga mi ngi aju woon ci dafa am ay téléphones yu ñu fekk ci moom loolu mooy wax ji téléphone ba am yoo xam ne mën na doon danger ci askan weeg yooyu yëpp nettali ministre bi moom la waxul leneen nag lii moom wax dëgg yàlla dama koo déglu. Cette comparution faisait suite aux soupçons de détention irrégulière de téléphones portables en milieu carcéral, évoqués récemment par la ministre de la Justice Yacine Fall. À ce stade de la procédure, la justice indique n'avoir relevé aucun élément permettant d'engager des poursuites contre Farba Senghor dans ce dossier spécifique. L'affaire se conclut donc pour l'instant par l'absence de charges retenues sans modification de son régime de détention. kon bu dee pour téléphone yi la leneen la ñu war a wax mooy lan sanction carcérale disciplinaire en prison. Une faute disciplinaire est un manquement au règlement intérieur classé par degré de gravité du 1er au 3e et entraîne des sanctions graduées comme l'avertissement, la privation d'activité ou le placement en cellule disciplinaire le mitard moom lañ koy wax. Pour les fautes graves comme les violences ou tentations d'évasion avec des procédures strictes et le droit pour le détenu à l'assistance d'un avocat. Les sanctions varient de la privation de cantine à des durées maximales de confinement et des recours sont possibles contre ces décisions. boo ko tegee sax sañ na ko bañ mënuma firi lépp ñiy dégg tubaab bari na dinañ ko xam kon type de faute yi la wax ñetti faute. Premier degré, article R57-7-1, manquement au règlement, trouble à l'ordre, refus d'obtempérer. Deuxième degré, article R57-7-2, introduire, détenir, circuler des objets prohibés, téléphone, drogue, etc. Vol, tentative d'obtention d'avantages. Troisième degré bi kon bokk téye téléphone bi mi ngi ci deuxième degré bi. Troisième degré bi article R57-7
3 violence physique tentation d'évasion entrave au travail formation de sanction formation sanction possible yi nag ñu dikk ci kon jarul ñu ci sori lool ci sanction yi d'ailleurs loolu mooy kon am na luñ la mën a teg waaye du doon téyeeti la ci kaso ba comme nag bàyyi woon nañ ko mu dem libéré woon nañ ko ba pare kon yooyu sax waruñ cee woon a dellu siwaat parce que kon dañuy jàpp ne téléphone yooyu ñoo taxoon ñu téye ko kon téléphone yi li ci nekk jarul téye la jaadu woon mooy bàyyi ko mu ñibbi këram su dëgg rek dee dëgg te ñu koy wax ngir yàlla su dee dëgg rek tax ñuy wax te ñu koy wax ngir yàlla loolu mooy ak maandute loolu mooy ak maandute ko defee nag du ñàkk dina ci am lu gën a leer prochainement en tout cas man moom principe bi ma am ci wàll wi moom ñëpp xam nañ ko ndax ay vidéo laa ci def bu ci nekk rek vidéo ba teew te samay wax du changer mukk duma ko jànnaxe parce que la ma doon wax autant te fii ñu ku ma ci waxaatoo nit même wax ji laay wax duma ko changer ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.